dof yi nga xam ne xamuñu xam nañ lubrifiant c'est quelque chose naturel. Lubrifiant jigéen da koy am góor da koy am jëkkër ak jabar dañ koy am gel ak far dañ koy am ñépp dañuy am lubrifiant. tout le monde ku amul lubrifiant yi jëkkër ak jabar boo demee ba nga xam ne soxla waaye Californie déedéet boo amul lubrifiant léeg-léeg nga ne tif li ci sa loxo bi ne ko ci tàcc bàcc mu tooy lubrifiant loolu lay jëriñ lubrifiant tooyal la soo amul lubrifiant yi léeg-léeg nga ne ko ci bàcc tooyal ko loolu lubrifiant kon waxi lubrifiant bàyyi leen ko. yamba nag foo dem ñu tox ko yamba ñëpp a koy tox sëriñ yi ñëppay tox yamba paa yi ñëppay tox yamba meer yeeg xale yi ñëppay tox yamba kon yamba du gan kale sa doom jaa ngi feeñ te laaj bi xale baaxu ci. kon dama ne kii wax ne Aziz Dabala daf ma woo ba sama kër fay ma 50 000 way Samba Sénégal gu ndóol gii Sénégal bu peu tox yamba kon yamba daf gu ndóol gii xale yi seen koy jigéen ñi ku leen may 2000 ñu futteeku def taatu di yónnee seen kii yéen sawarma 1000 francs sax ngeen simi seen koy yi ne ko yàlla 1000 francs ngeen jënd data bi wane ku leen di may 50 000 ne leen kaay leen tëddante ngeen bañ loolu ay duuli ndaanaan la. dama ne la waa ji yow Aziz Dabala bu nekkee góor jigéen yow góor jigéen nga woon ni moom lii ku la xam min la yàgg jëflanteeg yow dong moo lay def lii. neew ma Aziz góor jigéen la de ay dulkati ndaanaan ngeen damay bañ ku ma duulali waaye dama ne yow yaa jël Aziz Dabala góor jigéen te xamoon naa ne wax ji dina génn moo tax fan yi ma saf sàpp ci coow li parce que Aziz newu fi te ay mbokkam mënuñoo génn foog ku vulgaire ku wow bët ku mel ni mbaaye taxaw man lu ne jiit nañ ma ko fi mbaaye xam na faru mbaaye moo rey mbaaye nangam Sambata Njaay maa ñepp ndayam tay laa leen wax waaye bu coow li génnee di ngeen ma dégg te dinaa wax lu mel ni ay bat. dama ne yow Mamadou Lamine Diawa su dee yaa wax lii su dee yaa rey su dee yow la ñu jàpp nga taxaw ne Aziz Dabala góor jigéen la te nga def jëf ju ñaaw ji dama ne Aziz Dabala bu doon góor jigéen Wally bu doon góor jigéen c'est pas une raison de les tuer imbécile. doomaraam dama ne Aziz Dabala su nekkoon góor jigéen ba ñu fekk ko di ko tëddee mbooloo mi ñëpp taxaw ñuy jël kooy di ko dugal ci taatam wala muy jël kooy di ko dugal ci taati Wally ku mënti doon c'est pas une raison de les tuer. ba pare nga rey ko ba pare di jaay capable di jaay. bàyyi leen micro bi ngeen tey s'il vous plaît mais baatu femme bi boo ko def si nasaraan TikTok day nag laay neel femme dama mais bul tee bi quoi waaw dama ne du raison nga taxaw di rey doomu jàmbur ji ñu wax nga naan góor jigéen la yow xam nga ne yow bu dee Aziz góor jigéen la te mu leer la ni góor jigéen la soo nekkul woon góor jigéen te mosoo séq ak moom yëfi góor jigéen du la entré biir néegam su dee déggoo ma de su dee laa wax kale yaa ngi may dégg waxuma dofi nit ñi laay waxal xaw ma nee naa leen man xaw ma Aziz ndax góor jigéen la Aziz mosul taxaw ne ma Pape Mbaye man góor jigéen laa man gisuma Aziz ak góor yëguma Aziz fu mu nekkee góor jigéen fekkewuñu ko fi ñu koy tëddee nii ñu koy jiinee góor jigéen noonu lañ ma koy jiinee te man kenn mësumaa fekk góor kenn mësumaa fekkee ñu may tëddee kenn mësumaa gis ak góor waaye tey nit bu taxawee ne la góor jigéen nga te def la lim la def te man mii def nañ ma ñu ko man agressé nañ ma ñu dem ba tribunal waa ji ne góor jigéen la daf ma doon làmbaatu te ma bañ mu làmbaatu ma moo tax ma dóor ko te du loolu day fen làmbaatu ma ko séquma ko moom yow nga taxaw nga ni Aziz góor jigéen la daf ma woo fay ma 50 000 nañ tëddante yaa mën a duur 50 000 nañ tëddante yéen xale yu góoru Sénégal yi nga xam ne mas pa waa pa ñaamaani yaraani dóoru leen fayewu leen attewu leen xeex lekku leen naanu leen ak ni ngeen xooñee kaay ñu tëddante firi sax da ngeen di daw yéen kaay ñu tëddante firi ci benn sandis wala benn bisaab wala takku cere da ngeen di daw wala kaasu fonde da ngeen di ñëw 50 000 jamonoy màggal may ma paas ñu jox la 50 000 ne la kaa ñu tëddante di nga tëdd ba basa kooy ba ca taatu jàmbur ba da ngay duwul da nga ñëw gis ni Aziz yor na xaalis nga ñëw miinante ngeen am na ci yow confiance
nga def yëfi doomeram génne paak yow ku la woo sama yaay dafa feebar ma soxla xaalis woo ko waaye yow sa yaay bu feebar nga soxla xaalis woo ko booy dem di wuti ku la dimbali yooyu yóbbaalee paaka. ana man ana ñaane ji xaalis pour ku may sama yaay lu ma tudd ana man ana ñaane ji pour dimbali sama yaay pour ordonnance lu ma ciy yóbbaalee paaka. danga ko plan agression planifiée la agression planifiée la xaw ma nag loo siq ak Aziz waaye bu Aziz yeewu woon moom bu ma ko nee alors Aziz loo siq ak kii moom Aziz du ma nëbb dina ma ne mbaaye kii nangam ak nangam waaye comme que Aziz newu fi nag te man ma xam li may xam doon ndaanaan xam sénégalais xam seen jikko xam seen caay-caay yéen xale yu góor yu ndaw yu bees yi nga xam ne da ngeen juddu wuyu bandi capable am fit amu leen xol amu leen yërmande amu leen diine capable ngeen ñeme ngeen soxor ngeen alal jiital na leen seetu leen yàlla seetu leen yonent bi du ngeen julli du ngeen woor du ngeen tudd yàlla du ngeen naafile du ngeen sangu set bu ngeen sawee du ngeen laabu bu ngeen dayee du ngeen laabu yéen xale yu jeunes yu bees yi bëgg xaalis te sañ ngeen def lu ne nag xaalis ngeen gis doomu jàmbur ji mu yor teraangaam di fekk di liggéey nga yàgg ñëw këram xam ne yor na xaalis xam ne yor na teraangaam xam ne yor na wërsëgam nga ñëw bëgg a màggali xaw ma sa ndey feebar nga ñëw teg ko paaka toog ak moom di waxtaan ak moom ba waxtaan wa neex nga def sa yëfi doomeraam yi waalee yey léegi waaw même ma daaneel fii damay laaj kon yow nanguwoo naa daw seera dama ne li mu jot a expliqué man su waa ji jàkkaarloog man ne ma Aziz Dabala góor jigéen la daf ma doon fay pour ma tëdd ak moom ma ne ko dangay dul yàgg ngeen tëdd déggoo ma de Kali mbaaya ngay waxal